media yëllaay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul diine Rewmi Media Kuma soppal Yonent bi jógal taxaw ca kaw waaw waaw Umu Kalsoom mooy doom Yonent Kuma soppal Yonent bi defal nii ñu magal waaw waaw seen maam ya ñaata lañu tan uta min adam këm naa la min xikam këm këm wa këm këm wa këm këm wa këm wa këm bala ñoo ñëw nekk ci ndaamal daaru wala
kooku mooy Alwely Ndeysaan wuy jërëjëf yal na yàlla sàmm fi kanamak Rasulullah loxo jaagal ndeysaan lay lay la la kenn du yàlla nabi naa la sara la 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 Seke maju lambai, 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 Kediyemna Nabina ya Kediyemna buku dunia ya benar-benar nalaya fanane wa Rasulullah buku dunia ya benar-benar nalaya fanane wa Rasulullah matagen bayi senen nalaya matagen bidohe sama
kon nag ñu ñëw ci ndaamal daaru na gaañi armé wu te xajal ma nag ndax xam naa ni bu ma duggee ci ndaamal daaru rek ñu jël tànt bi wàcc ko ci suuf ndegam sëriñ bi nag nee na xolam sedd na alhamdulillah daaw xam nga màggal gi dañ koy jàpp ci weeru olof bi muy tombeeg weer wi bés bi mu tombeel mu tombeeg samedi daaw mu fekk ma joxe ko ca Ndar waa kër Cheikh Adrame Bahida fa tabarakallahu ma yebal fii sama rak sama soppe Njaase mu ñëw taxaw fi taxawaay bu rafet waaye nag sëriñ bi ne ma kontaan naa lool waaye nag dama bëgg it màggal gi daal sa wuute donte nag koo fi yebal neex na ma ndax sa jëmm lay taxawee waaye sa wuute daal xam naa ni bu dul man sax waaye du neex sama way jur wële te lu ko neex rek laa bëgg moo tax nag kon loo mënati rek ma ne ko incha allah bu weer wi terootee dinaa téye ñeenti dat yoo xam ni bés bu ci tombeek màggal gi rek ma jox la booba soo ko joxee ca des kon nag ñu ñëw ci ndaamal daaru bégali ko gaañ incha allah soog a yewi ko incha allah ndax fan yi yëpp ñu ngi ci àll bi di tourné defe naa ni sunu kër lu mat ay fani fan ak yi daanaka jaaruñu fa sax waaye lépp nag mission la ndax sunu bàyyi daan na génn def lu tolloog 2 semaines ci àll bi wala weer bu jaar këram loolu mooy mission yàlla ak yonent bi amul coono waaye nag doomu aadama moo bindoo noonu kon ñu ñëw ci ndaamal daaru mu ne baana ndaamal daaru mu ne ana ndaamal daaru bàyyi sëriñ Moussa Awaman bàyyi sëriñ Cheikh Awaman bàyyi sëriñ Aydara Mbacké maami sëriñ Modou Kara Mbacké ndaamal daaru ndaamal daaru moom jëm dara yi Mbacké boy Modou Awa Balla Jibé Cheikh Awa Balla Jibé Aydara Mbacké Jibé Ousmane Mbacké Fatima Mojirara
lu garaaw la Wari media yelay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media